General
jarama Cheikh
dimbali nga noo yërëm nga noo ci Maam Bamba siggil nga noo sargal nga noo fàtteloo borom Tuuba jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér waxtu wi nu waxoon waa dëkk bi daa jot